kon léegi Pape Cheikh fii lay di takkal nit ñi di Dakar ne dort pas dana ma fekk fii il va voir ba xam Dakar ne dort pas wala Dakar dort je vais le savoir tout de suite am na yoo xam ne ça ne se fait pas ah Pape Cheikh taxaw fi chaque samedi ah personne ne dort à cause de Pape Cheikh personne à cause de Pape Cheikh pourquoi Dakar ne dort pas ah qu'est-ce que c'est ça je ne peux même pas dormir je travaille je descends avec ma femme je ne peux pas dormir à cause de qui Pape Cheikh le petit Pape Cheikh je vais le bouffer ici Dakar ne dort pas Dakar ne dort pas Dakar ne dort pas à la TFM ça va s'arrêter aujourd'hui je vais le montrer de quel bois je me chauffe salaamaaleykum. ça va yow yaay Pape Cheikh yow. waaw yaay taxaw ci plateau bi di Dakar ne dort pas. waaw nga teg ko fan. fu ma neex teg ko fu ma neex rek. ah montre-moi tes papiers. ah moi c'est papier de réalisation papier de caméraman papier de lumière papier de maquillage tout de suite rapidement allez avant que je t'embarque tout de suite. mais man yoruma benn papier yoruma papier. dama ko bàyyi damay liggéey si. dina ok papier ba pare ñëw taxaw fii Dakar ne dort pas Sénégal ne dort pas. mais j'ai laissé mes papiers dans les coulisses. attention tu sais quelque chose tu dis Dakar ne dort pas. mais attention ce n'est pas Dakar seul qui ne dort pas. c'est où qui dort pas dans le monde même le monde ne dort pas. il faut changer le nom de l'émission. léegi da nga may tëj wala da nga may. non du ma la tëj. da nga may déféré. non pas déféré mais attention ok attention. mais aw ma këyit indaale ma sama këyit. indaale ma papier indaale benn papier bu montré que ni yow war ngaa def Dakar ne dort pas. waaw parce que tu dois être assuré. ok toi tu dois être assuré par un homme de sécurité. comme Youssou Ndour très bien. ok d'accord comme Youssou Ndour. d'accord même si Youssou Ndour ne peut pas te protéger appelle-moi je te protège parce que Youssou Ndour je l'ai protégé moi. mais mun naa laa jox lu dàq papier nga kontaan. loo may jox lu dàq papier loolu. ah bëgg nga lu dàq papier. jox ba ma xool man kenn dàq papier boo ko amee. doo ma déféré kon. non du ma la déféré man kay fexe rek ma jot lu dàq papier. doo ma ramasse kon. non du ma la ramasse yow. bu ma la mayee lu dàq papier di nga ma protéger partout. protéger partout dans le monde. mun naa def lu ma neex xanaa da ngay dugg ci sa biir néeg tëdd sa xolo ma jël banque teg ci buntu néeg bi war na yàlla bi lay xolo booy génn dem ci kii affaire yi. may naa la lii jëlal li ngay dégg maa la ko may lii ngay dégg jëlal li. bi nga wax maa la may bi. waaw yu soog ak sama gars yi ña tey. mais ba commissaire du ma seen. déedéet gisu la. baax général bi tamit du ma gis. te waa TFM génn ko de di ma jéem a. du génn. kon kay baax na jaajëf waay man damay préparer émission bi. jëlal bi. waaw. waay. waay. loo wax ci bi yow. bi baax na de. jaajëf Pape Moussa daan na. waaw. jël bi Pape. waay. xamal ma naqari. waaw mooy Pape Moussa ak ñoom Pape Ndiaye. mais lii du feeñ parce que commencé gu ma émission bi. commencé gu ma émission bi waaw ministre de l'intérieur du la gis. très bien général du la gis. kenn du la gis. jàpp ci waay sama boy. kenn du la gis y a pas de boo mais kontaan naa kon léegi mun naa circuler nu ma neexee ci dëkk bi. très bien partout dans le monde comme li ma la wax rek xoolal bul waxati Dakar ne dort pas. waaw tu dois dire. le monde ne doit pas dormir. d'accord. parce que tout le monde je pense que il suit TFM de. attention. d'accord. hier j'étais à Bamako. j'ai fait Londres j'ai fait Marseille j'ai fait Tunisie. j'ai fait Égypte. j'ai fait Allemagne j'ai fait Londres hier. yëpp hier. ok d'accord. li ma wax hier. hier waaw. non hier li ma wër kon bari na. bari man daal damay bëgg a tàmbali sama fen dem naa. Sacré Père bu xar merci beaucoup Père bu xar